maaleykum sama gars j'espère que vous allez bien taskatu xibaar yi jàpp ne seen journée sans presse bi réussir na lool waaw ndax bitim réew de média yu mag yi ci àdduna bi yëpp wax nañ ci journée sans presse bi amoon démb ci Sénégal waaye ci biir Sénégal yaari wax ci am mbàjjat wax bi njëkk moom mooy ci xale yi ci réseaux sociaux yi naan toog leen 1 mois sans presse bi ci topp moom mooy gouvernement bi waxam yëpp mu ngi egsi ci fay leen lempo amuñu problème ak presse bi da ngeen war a toppatoo seeni employé ba loolu indi mbiiloo mbaaloo ci diggante patron de presse yeeg ñii liggéey ci këru yéenekaay yi waaw Amadou Ba moom dafa jàpp ne waxtaan moom faaw mu am ak ñenn ci société civile bi ñenn ñu tuuti sax waaw société civile bi lu ci ëpp ñu ngi doon wax ci assemblée nationale googu danañ convoqué ab waxtaan tey boo sàgganut ñu soppi règlement intérieur bi bu loola antuwut nag boo sàgganut Ousmane Sonko du dem def déclaration de politique générale te assemblée nationale bi ci tas la jëm moom Ousmane Sonko ba mu jugee Kigali ca li ne coowu Mali daal ne leen dara du lor Mali di jaare ci porox ndollub Sénégal waaw Mbuur genn ak gaal moo fa yëpp 300 ndaw yu doon def Barça mbaa Barsaq fab seen xaalis bëgg koo luubal waaja teg nañ ko loxo 170 millions de francs CFA lan doon trafiqué ay faux médicaments maanaam médicaments yooyu nga xam ne dañ koy copie baaxut ci wér-gu-yaram wax ci wér-gu-yaram mooy hôpital Dalal Jàmm bi utal nañ leen plateau médical boo xam ne dëppoon ak jamono te def nañ ci xaalis bu dul jeex lu war a tolloo 80 milliards ca Touba def nañ ko ci l'hôpital yi ngir màggal gi bu yegsee noo mën a faj ñëpp ñi nga xam ne ànd na tawat waaw kay problème mu commission ad hoc bi doon def ci corniche bi VDN bi président Diomaye jot na kayit ya de waaw baax si journée bi dina am yeneen